Feedoo Tabaski kii lu xew. Ndiaye comme li ngeen doon fi daan wax rek. yéen ak ñoom baax nag yooyu groupe WhatsApp yi. groupe WhatsApp nga xam ne da ngay dugg xamante nit ci WhatsApp mosoo koo gis xamoo fu mu dëkk. amaana mu yónnee la photo boo xam ne wóor la ndax moom la. nga dugganteeg moom mu ne la damay jaay bu la jaayul yow nga boole ko sa mbokk mu jaay ko. mu dóor ko ndaw si. sëram moo ko booleeg kii ne dafay jaay ay gestionnaire rek ay cheveux. te sœur bi ci WhatsApp bi la ko xamee. te sœur bi da doon génn ak waa ji mais mosu koo gis. ci groupe WhatsApp lañ xamante jëlante ay numéro di waxtaan waaje ne ko dafay jaay. loolu mooy relation ay bagages Tabaski waaw. yaay. waaw doxalal. ayca ñu dégg. dafa am ku yóbbu sama xaalis koo xamante ni def na ma liggéey léegi may jëflante moom première fois la nag première fois la muy si julli gi démb la ma ko def fan yii yëpp day diggante ak man téléphone xamal ma ne ma moom dafa am place waaw dañ maa boolee moom ki ma boolee moom nee na ma dafa am place day jaay ay greffage ay cheveux ay saag lépp lu mat une semaine mi ngi déggante ak man ne damay indil ay bagages yu ma jaay ma ne ko waa baax na incha allah léegi ñëwaat temps après ma xamal ko ne ko dafa am bagage yu ma bëgg yoo xamante ni damay jënd am lu bari lu ma jënd su ko defee nga am yoo xamante ni yoo ma jox la bu fekkee dana mën a nekk su ma jaayee versel mu ne ma amul benn problème ndaxte man dama koy defal jàmbur ñi ma koy defal xamuma leen xamaanuma leen te yow am na sax ku ma boolee yow waa kon xam nga man sax kaw yaate ne ma ne ko mu ne ma waaw léegi ma ne ko kañ nga may mën a utal bagage mu ne ma damay tukki waaye lundi incha allah dinaa ñëw kaw la dafa am benn maire bu may indi foofu ay bagage su ma ñëwee rek dinaa la ko indaale soyes dinaa ko takk ba mu baax ma ne ko baax na léegi bi lundi bi jotee nag ay 10 heures yooyu moo woo ko bi ma ko wooyee mu ne ma maa ngi nii di préparer pour ñëw ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma taala sa connexion bi après nga wax ma yi nga bëgg yëpp ak sa yi nga bëgg ma tànn indi la léegi après ma taal sama connexion bi ñuy jokkoo ma di ko wax moom mi dagg ba mu pare mu ne ma léegi pare naa li nga bëggoon yëpp daggal naa la ko waaw léegi maa ngi nii di jël oto ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ko baax na léegi bi mu jëlee oto di ñëw mu ñëw ba si yoon bi avant muy départ ne ma léegi bi dee yor nga fi xaalis nga am loo ma envoyé ndax damaa bëgg jël oto bu ndaw waat te damaa bëgg am yoon bu gaaw sama bagage yi dafa bëri looloo tax kii dem long voyage foog nga am xaalis mu ne ko waa baax na yow ñaata nga bëgg ma dugalal la mu ne ma léegi danga may dugalal ndax yaa ngi 200 000 ma ne ko déedéet li ma fi yor moom motul 200 la mu ne ma léegi ñaata nga fi yor ma ne ko sama compte 100 000 kese moo fi ne boobu am naa lu ëpp loo sa waaye loolu laa ko wax léegi nag naa xas naa ko ba ne ko sama compte am na xaalis su ma ko woowaatee na ko yoru day ñudu man damay fen léegi xaaral ma wax ko ne ko léegi li fi nekk validé naa waaye demut matu 100 000 li ma mujj a wax ma ne ko ginnaaw mi ngi yëkkati ne daf may jaay am lu ma lebal su ma waxee na ma damaa soxla lii lu mu tuuti su ma ko dugaluloo sax day yaakaar man li mu may wax dafa mel ni gëmuma ko te mën naa am sax damay seetlu ba xam xool ba xam si man su ma laajee dinaa ko jox wala duma ko jox léegi ma ne xaaral ma envoyé ko ñàpp si yàlla ma ne ko yëssi na mu ne ma yëssi na après léegi mu ne day ñëw li nekk si oto bi yëpp mi ngi may woo téléphone ne si oto la nekk man nag maa ngi dégg riit xuma rit mi fu mu nekk waaye maa ngi dégg riit léegi moom ba yees si Fatick mu woo ma ne ma maa ngi Fatick ma ne ko mu ne ma sin fii dafa sori de ma ne ko waa Kaolack dafa sori léegi mu dem di dem ba ay 18 heures yu ma waxoon woowu ma dégguma ko ma bàyyi ba ay 20 heures dégguma ko ma daal di ko woo mu ne ma maa ngi si yoon dama yësagul ba léegi après bi ma ko wooyee noonu rek mu sonné 2 appel jëlut bi mu jëlutee après mu woo ma damaa gis sa appel moo tax ma woo la ma ne ko waa dama la doon mu ne ma dama doon nelaw mu ne ma léegi tey ma yës si dugg naa kaw la léegi après mu coupé bi mu coupé léegi waatuma ba ay 23 heures man maa ko woo sax léegi mu xamal ma ne ma yëssi na waaye dafa guddi incha allah suba dinaa la woo 9 heures danga jot si sa bagage mu ne ko baax na léegi bi 9 heures jotee moom woowu ma ba ay 9 heures et demi comme ni ma ko wooyee téléphone bi dafa sonné ba dagg jëlut ba ay 11 heures nag ma woo ko fekk la rocc piisam yëpp. xalaas. dégg nga ba. door la. dégg nga de. door la loolu. léegi nag sërëm bi nga xamante ne moom moo leen boole. mooy ki doon gën a waay te xamu ko. waaw
sœur bi moom tamit wax na fi mu xamee waaje man leen boole. ñoom ñu nekkoon ci relation bi. waaw dañ ko déglu. ñoo. Assane moom gëmal nit ñi bagage yëpp dagg na ko ba complété ko bi li mu wax sama sœur bi la ma wax na complété na bagage yi dagg na yëpp mi ngi teg noonu bagage yi ba ne su añee ba pare balaa 18h dina yegg Kaolack ba li muy départ mu envoyé ma message ne ma maa ngi si yoon ma envoyé ko message ne ko dema góo mu ne ma départ naa bu yàgg ma mujjee lire message am mu ne ma maa ngi tollu Fatick léegi ma yegg ba bi mu yeggee message bi ma mujjee envoyé na ma yësti naa wante de damaa sonn te dafa xaw a guddi damaa bëgg suba ci 9h incha allah dinaa ko yónnee ay bagages am mu jot ci bu ko defee man maa jox sama xaalis ma ne ko waa àdduna de ma ne ko dafa doy waat ba nga xamante ni soo yeggee ma ne ko àndal ak moom ba ca këram ndakam yow dañ laa wóolu am ci yow confiance lool ma ne ko da ngay dem ba këram nga xam fu mu dëkk parce que ëllëg dafa jar a sóoraale man ma waa baax na amul benn problème incha allah dinaa dem ba këram su ma demee ba këram ma ne ko mu toog ma jox ko bagage yi mu ne ma nag su ma koy jox bagage yow laa xamante ma ne ko amul benn problème ma ne ko lépp loo xamante ni am na ci ëllëg sama sa digganteeg sama sœur ma ne ko taxawal nga wax ma ndax xam naa ko bu baax caaxaan yëkkatiwu ko jaay kese moo ko tax a jóg ma ne ko jigéen la te dafa gëm boppam liggéey rek ko tax a jóg ma ne ko looloo tax ma bëgg leen a boole ndekam da ngay jaay ngeen jàppalante affaire bi nag noonu la demee te ndeke xam naa ni jaayul deful dara ndeke dafa bëggoon a jaay suñu kaw rek jàll loolu la man nag Assane xamante wuñ musuñoo toog musumaa dem palaasam tamit musuñoo toog musumaa dem palaasam benn groupe su lañ ma sa xamantees mu jël sama numéro ci suuf envoyé ma message waxtaan ak man ba mujjee envoyé ma ay greffage na ma man damay jaay ma ne ko mu ne waa ma ne ko lii de rafet na ma ne ko te ñit de dañ fee nekk di liggéey ëllëg bu yàlla defee ba tabaski bi di waaj a jub si ma ne ko danaa la booleeg sax ñoo xamante ni dañuy jënd samay moro ak man miis ma ne ko bu soobee yàlla yaa ñuy jaay duñ jëndee ji fenn mënuma waa baax na bañ yegg ci yónnee ma ay jesner bagage yëpp yi ma mës a yónnee yëpp photo mag yëpp maa ngi ko yore ni sama téléphone dara dañu ci mais nag man musuma toog ak moom musuma koo xam musuma wax tamit fii mooy place am benn yoon la ma mës a wax ne ma sama place mi ngi nekk kii Sandaga te li mu waxaat sama sœur bi tamit yëgoowuñ dana ko man sama place maa ngi nekk Pikine place bi te place bi moom Sandaga la ma wax ne ma maa ngi dëkk Pikine dana place bi Sandaga la nekk dëkk Pikine léegi nag su ngeen si mënee taxaw ngeen jàppale ñu te yàlla tax bañ xam Assane mii ban genre nit la dina baax trop parce que lii mu def nii mën na koo def ëllëg yeneen jigéen def ko yeneen nit te lii baaxul. bi ma koy boole ak moom boobu dëgg la maak moom dañuy génn benn tamit bi mu demee ba di ko dugalal xaalis bi ci laa ko doo ba mu ko dugalalee ba pare ci la ma doog a laaj sama sœur bi ma ne ko man ak moom mosuñoo gisante mosumaa dem palaasam tamit. léegi ana Assane li ñuy tuumaan. Assane a ngi noonu. wax na jox ñu déglu Assane. incha allah si kàttanu yàlla damay ñëw. yàggatul dara. li nga ma wax ni xam nga lépp ñaata lay sëy. xaw na bari de. yow ñaata nga yor nii instant bi ñaata nga yor foofu. 200 000 nga fi yor. waaw amul problème. 200 000 nga yor après amul problème man dinaa la ko indil. bu desee ma bàyyi la ko fa. après boo jaayee. nga envoyé ma ko loolu problème ndax du ma mën a ñëwaat ba Kaolack yàlla baax na envoyé ma ko dégg nga ñun bu ñuy sonn yéen a tax ñuy sonn bilaa bu ñuy sonn jigéen ñi ñoo tax ñuy sonn daal barke alxuraan mais booy neexoon def leneen booy neexoon sa xaalis bi nga yor ba nga def leneen te dañ si gis liggéey kon dañ siy jàppale te yàlla rek tax doo ko mës a réccu nag doo ko mës a réccu barke alxuraan bilaa dégg nga. soxna si yaa ngi si jàmm na ko guddi gi daal yéen nga am jàmm rek maa ngi si yoon bi nga dégg nga seen tali bi xaw a xam mais seen dëkk boobu daa sori de sori na trop waaw mais maa ngi leen si yoon bi ñëw xam naa moom lu mu guddi dinaa ñëw dégg nga. Assane eggul ko lox ba léegi. lii nii. maanaam lii ay vocal la yu mu yónnee woon. waaw lundi bi muy dem bi mu nekkee ci yoon bi. xam nga tamit nit ñi njaay war nañoo commencé yeew nag quand même chaque fois nga dégg dañu fi dóor diw dañu fekk il faut nit ñi di ñaaw njort. il faut que ñuy ñaaw njort bu yeboo na nga dégg dafa soof ay moom dafa compliqué wala dara mais nii dafa war a ñaaw njort de lu ñëw rek romb il faut nga bañ yenn yi. nga bañ ko même bu dee am na loo ci perte nga bañ ko.
bari na ñoo xam ne sax abaa nañu sant yàlla bi fii rajo yeeg télé yi nekkee parce que xam nga Assane mii balaa jant soo moom ndaw si dina dégg dara ci moom parce que Assane am nay mbokk. dib sénégalais. am na ñu ko xam ñoo xam ne ñi ngi dégg RFM moom bu déglul xalaas am na ñu koy wane ko sawaay sa der baa ngi yàqu. moom kay ñaara mën a am. tey lu bañ a dem ragal yàlla bañ a delloo xaalisu jàmbur baa mu ne comme sama der yàqu na ba pare naa tëdd ci li may tëdd rek. c'est ma fou. voilà mais li nga wax rek lay delloo si waat nañu bàyyi ba gis nga ñaari mbir bu yombee rek tey ci. mbir bu yombee rek tey ci bu la nit ne boo ma yëlee lii yóbbul ma ko fële boo demee boo ñëwee ma jox la fukki junni toogal nga xalaat lu tax mu war a yombe nii. nag nit ñi nag toog xalaat boobu lañ am tout le temps de. danañ ko jéem nag. c'est ça man damaa gëmul si Assane la tudd. yow egg parce que non si kii Aba gis nga booy dem par exemple ñii di dem di louer chaise yi ñi may dégg xam nañ li may wax nit dafay for fi benn 40 rek dem jox leen ko 40 jàmbur jël fa 100 chaises wala 200 chaises dem jaay ko amoon nañ fa xaalis bu meloon noonu benn mbokk ñoom sax Daaru Juuf ba waaj ñu ngi ko jàppoon xaw ma ban marché dañuy dem yóbbu 40 jàmbur bàyyi ko fa nga jàpp ne borom 40 moo la sàcc fekk fa 40 jàmbur lañ la jox. waaw loolu it mooy bëgg gi rek. photo yi ñu lay yónnee lu nekk seen ay photo jàmbur lañ lay yónnee nga jàpp ne ñoom la fekk du ñoom jox la beneen tur saat bu fekkente ni yow waaye di nga boo xamante ni yaa ngi génn nit ko mës a gis ko mës a xam ba koy boole nit amal matu wax nit ki ne ko kii musuma ko gis xaw ma ko musu ñëw toog man ak moom waaye bàyyi ba mu yónnee ko xaalis parce que nga doog ko wax naan ko kii musu ñëw gisante man ak moom musu ñëw toog te chaque fois yaa ngi naan ko yéen ñaa yéen génn tamit. waaye ñii defar affaire bâche yooyu di nit ñi di ci dugg di def ay jouer ay carte xaalis ñooñu dañoo am ay këyit yu leer ci yoon. mooy tombala xam nga. waaw gis naa bu mag ca Ouest Foire bu mag. léegi moom sax ñoo bañ a am ay. këyit moom xam nu ñuy def. boo wàccee wala nga dugg sa kër. waaw demal nga laaj leen ndax dañoo amee këyit. man dama am dëj. boo faram boo ko faatu. King Kong mooy doon gis. kolo gi gënoon mag parc an. moo faatu. King Kong moom lañ xool léegi lañ ma ko wan nii. King Kong mooy kolo gi gënoon a mag parc an King Kong ñun ñëpp dem nañ fa daan ko seeti King Kong mën nañ ko woowee sax maam bi ma ko njëkk a gis laa xam ne mbokk ngeen. maam King Kong.